جانغنا الفابيتيزاسيون بي دفناكو ساني كو لي 3 موا لاكو جانغ لي بيني في ما كونتيني اك موم جانغنا القران جانغنا توتي فرانسي مي بروجي كي بي انا كوبي بروجي كي بي باجي ني نكو غيسه vraiment باخنا سي جيجين باسكو دك mëno ñëw rek jox leen xaaliss ñuy liggéey té jangum dara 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 loolu moom amul jëriñ sax parce que bu ñëk dañ doon dapp xaaliss ci ron lañ mais bi bi duggé ba ba légui xam nañu ni ñuy liggéey ñu ko jang bi dafa baax jigéen bu nekk bu naté jën yaa ngi calculer ñaata nga ci am ñaata nga ci féré ak sa bénéfice loolu yépp jang bi moy ñu ko jox légui nak njëriñam ñum xam nañ ko bu baax ba nga xamantene luy suñu rakkaraka moy jigen dafa gawa faati surtout mak boko jangalé togaat ay yeneen 6 mois wala 1 an té jangatu da fay metti ci mom wala liñ ko jangalon ak dina am lo xamantene nak buñ la joxé fi leçon nga yob ko kër bo démé pour man nak tubab xalé yi dañuy tok ci neeg bi di ré waye légui fi néni kenn réatu damay lak ay tubab yu neex kenn du wax wa fi mu néni mom la tubab bu ñew dootuma waxalé ni kay defal ma li kay wax ak tubab bi man ak mom ba fin ba ba muy dugg gardem.